bokki jullit yi rawatina bokki taalibe yi noo ngi santaat sunu borom subhanahu wa taala di julliwaat ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam di feddaliwaat sunu yaakaar Cheikhuna Ahmadul Khadim di gën a ñaanalaat Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha sunu borom gën ko fee yàggal lool te gën a dolli ak wéram sàmmal na ko ba mbooleem naali lislaam yi mu naal ci toolub Serigne Touba Xaadimu Rasuul suñ borom bàyyi ko fi ba mu àggale ko yëpp te ñu ànd koog moom te am ci ngërëmul Serigne bi. mbokk yi xam ngeen ne kuréel bii di junnatun liman nazamahu wuutu Serigne Mountakha ci ndox mii nga xam ne dugg na ci biir këram te bu ma nee biir këram mooy këri murit yi mu dugg ci Touba kër gum ci mën a doon rek këri Serigne Touba la. ndax Cheikh Abdoul Khadir daana wax ne kër gu mag la ñuy wax ci njaareem waaye kër yëpp Serigne Touba ko moom kon kër yi buntu kër yëpp buntu kër yi Serigne Touba la. loolu nag mu lëkkale woon ñetti banqaas ba noppi ñeenteel leen muy banqaas bi nga xam ne moom lañ dénk dëkk bi te mooy commune bi te Cheikh Abdoul Ahad Ka nekk nii di nekk ca bopp ba waaye boole ci banqaas bi nga xam ne murit yëpp ko bokk muy Touba ca kanam te Serigne Abibou nekk ca bopp ba Serigne Abdoul Ahad moom Serigne Abibou nekk fii toogal ko fi waaye banqaasu Hizbut Tarqiyyah di soldaar yi Serigne Touba yi nga xam ne général bi ne ci seen kanam mooy Serigne Youssou Diop moom it nekk fi nekkal leen fi waaye ñoom nag biñ gisee ne ñi ngi ci biir waar wi nag te ab soldaar moom bu xare tàkkee day joxe bakkanam soog a dem ni sahaaba yi defoon ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jaayanteeg seen i bakkan teg ci seen alal soog a jóg wuti xare ba ñoom noonu lañ def moo tax nag biñ ñëwee ñu ne jëmm yaa ngi nii mooy deret ji di bakkan yi waaye alal ji du des ginnaaw ñu ne nag kon nañ dem faggu ñu nag loo xam ne danañ ko ñëw walloo si ko Cheikh Mouhamadoul Mountakha fekk ko ci liggéey bi ñu dajale nag seen i addiye fas ko yéene andi loolu moo tax bi ñu dikkee Serigne Youssou wax ne moom ci biir junnatu la bokk kon nag moom amu fi kaddu ñi am kaddu mooy ñi nga xam ne ñooy waa daara ji te ñooy sëñ Modou Thiam mii moo nekk kuréel bu moo nekk Dakar waaye nag fas yéene wax ci turu mbooleem Hizbut Tarqiyyah bu nekk ci biir réew mi suñu noppee Serigne Ilimane Sarr mi nekk Amérique dana yëkkati kàddoom ci mbooleem Hizbut Tarqiyyah bu nekk ci diaspora bi ak foo mën a nekk ginnaaw ba ñu dajalee seen addiya indi ko joxewaat seen i bakkan joxe seen i alal fas yéene ànd ak Serigne bi te amuñu genn tànn. ñu ngi ziar suñu kilifa yi ñu fi fekk yëpp ñëw tey jii ci turu Hizbut Tarqiyyah ndax jotaay bi moom yaakaar naa ne bu ñëw dajee rek ci kuréel Hizbut Tarqiyyah jëwriñ ji mi nga xam ne moo fi nekk muy Serigne Youssou Diop muy responsable moral bi Hizbut Tarqiyyah moo war a wax waaye nag kàddu gi bi yoon bi ñu ñëwee dañoo ñu tey moom maa ngi ci kuréel gi nga xamante ni Cheikh Mouhamadoul Mountakha moo ko samp fas yéene mu taxawu liggéey bi nga xam ne ni ginnaaw bu xew-xew bi amee mu jël Touba ca kanam jël communauté rurale bi boole ko ak Hizbut Tarqiyyah mooy ñetti bànqaas Cheikh Mouhamadoul Mountakha teg ci ne maa leen ni ñeenteel ngir ñu taxawu liggéey bi loolu itam boobaak léegi bés bu yàlla sàkk ñoom ñi ngi fi di saytu liggéey bi di ko saytu boo xam ne nii ñu ngi ci sant Sëñ Tuubaa bu wér liggéey bi nag loolu nga xamante ne bii noonu la nosoo nga xamante ne bii Hizbut Tarqiyyah moom nit ñi seqee liggéey bi kenn ku ci nekk ak gox ba nga ne la ngay def waxtu wu ne yaa ngi koy saytu di ko taxaw moo tax ba liggéey bi ca saasa mu joxe ndigal ñu mën koo ànd daara yi war koo mën a liggéey mooy daara yi biir réew mi ak daara yi bitim réew ñu dajaloo faggu addiye ñëw fekk si jëf ji nga xam ne nii Cheikh Mouhamadoul Mountakha ginnaaw bi mu sampee kuréel gi yëkkati na ñaar téeméeri million jox leen ko ne leen nañ ko tàmbali liggéey ci biir loolu murid yi kenn ku ci nekk yaa ngi am yéene di indi say jëf ci noonu rek la Hizbut Tarqiyyah ñëwee indi lu tolloog lim bu téeméeri tonni ceeb ak fukki millions yoo xamante ne bii dañ ko indi woon rek fas yéene koo tàmbalee ci liggéey bi nga xamante ne bii ndigal la boo xamee ni taxawaay biñ ci am mooy fas yéene koo ànd ba liggéey bi di mat ci mboolem kër yi ndax suñu sañoon ni nga xam ne nii Cheikh Mouhamadoul Mountakha lii mu yéene muy képp koo xamante ne bii yaa ngi ci kaw suuf tawféex la lay yéene ak teraanga muy mboolem julli ji ak fu ñu mën a nekk loolu itam nga xamante ne bii ci jëfam yemalewu ko ci biir réew mi waaye fu mu dégg dara loo xamante ne bii dal na jullit yi ma nga cay jàpp di ca taxaw loolu nag lañ fas yéene incha allah lii nga xamante ne bii yëkkati na ko muy ab liggéey boo xamante ne bii ñu ngi ko samp fii Touba ñu gis ne comité bi noppaluwuñu guddi noppaluwuñu bëccëg fii ku leen gis nii ñu taxawee
ak nit ñu takkoo di wër Touba fu ñu xam ji fa taxaw képp koo xamante ne bii am nga lu la gaar ci lii ñu taxaw temm ci dimbale la ànd ak yow taxawu la ci fànn yëpp loolu moom ñëpp teg nañ seen bët nga xamante ne bii amul yendal amul fanaanal kon ñu ngi ciy sant fas yéene ñëw rek barkeelu ci li tàmbalee ko liggéey bi waaye xam ne ñu ngi dem ñu ngi ñëwaat incha allah. ñoo ngi jël suñu nuyoo ñun waa Hizbut Tarqiyyah ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw biir réew mi bitim réew bi di ko jébbal comité bi nga xam ne moom la sëñ bi tudde junnatun liman nazamahu te sëñ Abibu jiite ko ak sëñ Abdou Lahad Ka di jiite communauté rurale bi ak sëñ Youssou Diop ki nga xam ne mooy jiite daara Hizbut Tarqiyyah ni ko sama mbokk mi waxee sëñ Mamadou Thiam waxee noonu rek la demee sëñ bi moom bi mu joxee ndigal moom sëñ Mountakha ñal na ko yàlla gën a dëgëral gën a guddal aw fanam gën a wéral ay cëram ak mbooleem rek ay taalibe ba ci jullit yëpp ndigal loolu da ko njëkk a jëfe wooti nag taalibe yëpp murid yëpp ba ci jullit bépp boo xam ne bëgg ngaa jariñu ndigal itam ni nga xam ne ni la ko sama mbokk mi wax sëñ Mountakha Thiam bi ko suñu responsable moral joxee bépp membre bu góor bu jigéen bu nekk bitim réew dañoo taxaw di jokkoo di soññe ba addiya ji nga xam ne ni ko biir réew mi defee ba addiya ji nga xam ne sëñ Mountakha Thiam tudd na ko léegi kenn ku ne lam ca war a joxe am ñoo xam ne dañoo joxel seen bopp joxel seen i soxna joxel seen i doom ngir fonk rek ak dëgëral baatub sëñ Mountakha bi nga xam ne wax na ko loolu nag bi ñu ko defee ci lañ dajal loo xam ne toll na lim boobu di téeméeri tonne ceeb te qualité nag la te itam nag fukki millions yoo xam ne ak tàmbali dong lay doon kon feek sëñ bi waxut ne wëlbatiwaatul laaj ji jubale ko feneen dañ ko fas yéene ànd ak comité bii nga xam ne mooy junnatun liman nazamahu waa Hizbut Tarqiyyah di ci jëf di ci woote te duñ ci taxaw te duñ ci dàcc dañ ci sant sëñ Tuubaa ndax buntu la boo xam ne nii kat buñ tëb jariñu la ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dane man farraja kurbatan min an muslimin farraja llaahu lahu kurbatan min kurbaati yawmal xiyaama te lu mel nii rek tax ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne képp koo xam ne da ngaa dindi njàqareel benn jullit yawmal xiyaam suñ borom dana la fa teggil ay njàqare yaakaar naa nag tiis yi nga xam ne dal na ci waa dëkk bi ci ñenn ci dëkk bi loolu aw tiis la kon sëñ Mountakha mënuñu ko fay ndax dañu ubbil buntub liggéey te képp koo xam ne bokk nga ci kuréel bii te kuréel bi daanaka mooy murid yëpp rek ndax bu ne Touba ci kanam ne communauté rurale bi ne Hizbut Tarqiyyah kon xam ne ñëpp a ngi ci biir kon luñ ci jëf nañ ko xeeb te nañ xam ne luñ ci jëfit doyut te it wax dëgg yàlla ñun lii dañ ko jàppe rek ndoxum tool dañ ko jàppe rek ak tàmbali goo xamante ne bii ñoo ngi dem ñoo ngi ñëwaat niñ ko waxee rek feeg sëñ bi daal waxul wëlbatuut laaj ji jëmale ko feneen sëñ Youssou sëñ Abibu sëñ Abdou Lahad Ka xam leen ne ñu ngi seen ginnaaw duñ teñ ginnaaw mukk te it nit ñi leen nekkal bitim réew yi nga xam ne dañoo war a ñëw futtiku te kenn ku ne am liggéey boo war a doxal ñoom ñu nekkal ñu ci terrain bi nekkal ñu ci bureau yi nit ñu nekkal leen ci beneen terrain bi di war a saytu hadiya ji ñun itam duñ ci dellu ginnaaw te luñ ci jëf xeeb ko te fas yéene leen fu ngeen geesoor gis ni bu loolu jàllee ne suñu kàddu bopp ñun waa Hizbut Tarqiyyah mooy suñu responsable moral sëñ Youssou Diop mi nga xam ne sëñ Mountakha Mbacké moo na ko tànnal ñoo ngi leen xamal ne dañoo fas yéene koo gekka bu ñu yaani mar suus lu mu joxe lu mu song ñu ànd kook moom te it lépp lu mu santaane ci liggéey bii muy but bii nga xam ne mi ngi ci muy comité bii di junnatun liman nazamahu waaye leneen lu mën a doon itam moo ñu ca jiitu ci wax ak ci jëf nit nag boo amee jariñ bu mel noonu nag mu taxaw di la soññ ci liggéey sëñ Tuubaa te loo yëkkati mu ne ci kanam kon ñun ñu ngi koy sant ñun tam ñu ngi koy beral cant goo xam ne cantu baatin la ak saayir suñu lam bi mënu ko wax waaye daal comité bi daal xam leen ne la sëñ Tuubaa waxoon ñun loolu rek la ñuy daaneele suñu kàddu sëñ Tuubaa bi muy jógee Mbàkke Bari te Rasulullah sallallahu alayhi wasallam aar ko su ma xaala loxoom si laa tax sax xarar joojee mu ko xam ne ko demal ci liggéey bi dara du la lor ñun loolu la ñuy wax suñ bopp di ko wax képp koo xam ne jóg nga di liggéeyal sëñ Tuubaa mooy wa man takun fii rasulillahi xidmatuhu musaahiba sidqi wal ixlaasi wal xasani falaa yaxaafu wala yarjur wala zamanan isil wiqayatu tuxni anil kinani loolu sëñ Tuubaa da ci wax ne képp ku jóg di ma liggéeyal dinaa la dëpp kaaraange goo xamante ne bii dara mënu ko bëtt ba si ci yow kon bu ñu ragal bu ñu jàq bu ñu tiit nan xam ne kaaraangeeg suñ borom kaaraangeeg sëñ Tuubaa
ànd na ak nun kon li ciy def ci nun lay dese te kat Sëñ Tuubaa dafa wax loo xam ne nii képp ku jóg di ko liggéeyal sa xel war na dal sa yaakaar war na dëgër ndax daf na waq di hawaa'ija llasiina daamoo fii xidmati wa hablahum maaraamoo loolu nag dafa ëmb lépp lu nit di bëgg ci kaw suuf ndax da nga bëgg ku la jëñal sa lor wala da nga bëgg ñoddi sa xemmemteef lu mu ci mën a doon nag daf ne suñ boroom yow mi am kattan maa ngi lay ñaan nga faj aajooy képp koo xam ne sax na ci sama liggéey waaye yemu ca wa hablahum maaraamoo nga may leen lépp lu ñuy sàkku kon du ñu guddal lii daal mooy li nga xam ne ñoo ngi ko waa Hizbut Tarqiyyah indi na ko muy biir réew mi di bitim réew de ay kaddu yu gàtt waaye di addiyee joo xam ne ju ñu xeeb la wuy si ci wooteeb Sëñ Muntaxa bi. mbokk yi sëriñ Abdou Lahad mu ne asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mu ne ñu ngi nuyu bokk yi fi teew yëpp. ci turu kuréelu junnatun liman nasamahu. ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Muntaxa. mu ne mu boole ñetti kuréel yoo xam ne moo di commune bu Touba ak Hizbut Tarqiyyah ak Touba ca kanam. nee na ñu teewal fi sëriñ Abibu moom Cheikh Mamadou Fadal mi nga xam ne moo jiite Touba ca kanam. ak mbooleem mbokk yi ñu ko àndal. sëriñ Abdou Lahad Ka mi jiite maire bi mi ngi nii teew. moom it ak ñi mu àndal ñëpp. sëriñ Issa moom sëriñ Moustapha Bassirou ak sëriñ Khadim Sam ak sëriñ Babacar Mbacke ñi ngi nii toog. ak ñeen ko àndal ñëpp. ñu ànd ak sëriñ Youssou Diop. mi nga xam ne mooy jëwriñu Hizbut Tarqiyyah. te kàddug mbooloo mi it moo ko yore. nit nag daa mënta wax ci boppam. nee na nit nag daa mënta wax ci boppam. moo tax ñu ko ciy wóotu. moo tax ñu di ko wuutu ci kàddu yi. waaye kàddu junnatun moom sëñ Yuusu moo ko yor. waaye kàddu kuréel bii di junnatun moom sëñ Yuusu moo ko yor. kon ci turu kuréel bi. kon nag ci turu kuréel bi. sëñ Yuusu ñu ngi lay nuyu. sëñ Yuusu ñu ngi lay nuyu. yaa bokki taalibe yi nga àndal yëpp. lépp nag day dellu ci pàgguteefu sëriñ Tuubaa. nee na lépp nag day dolli ci pàgguteefu sëriñ bi. ndax sëriñ bi. li mu mënta ñàkk lépp tey ak ëllëg. li mu mënta ñàkk lépp tey ak ëllëg. fàggu na ko. nee na kenn du ko defal lenn. kenn du ko ci féete fenn. lépp. boroomam féete na ko fa. delloowaat na it lépp boroomam. boroomam it tànnal na ko. lu ne. la ca gën. adduna ak alaxira. tànn googu nga xam ne moom la ko boroomam tànnal la gën ci lépp nag. mooy ñun ñii ñëpp rek. ndax dafa wax ne. keroog ba sun borom waxee ne alastu bi rabbikum. ba mu bindee ruu yëpp ba teg leen. da leen a laaj kan mooy seen borom. ndax du maay seen borom. nee na sëriñ bi nee na ruuxu sallallahu alayhi wa sallam moo njëkk a wuyu. na ko aha kay. yaay sunu borom. sëriñ bi nee na maa ca topp. nee na ba loola amee. sun borom dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko. tànnal saw xeet. nee na ca bis boobee ca la yonent bi tànn aw xeetam. ba mu tànnee ba nopp. sëriñ bi nee na ñu ne ma yow Ahmadou jógal tànn sa waa kër. ma bàyyi fa la fa yonent bi bàyyi. dugg ci la biir la yonent bi tànn. tànn ci sama waa kër. ku ngeen fi gis. ak njàmbaar andiwu ko ci yoon wi. ku ñëwut. ak yaafus bàyyiwu ko fa teewu ko ñëw. dañ ko tànnaalewul rek. ci pëseef ak yitte. ñoom ñaar ñii. keroog bi ñu sëñ Muntaxa boole. jataay bu njëkk ba. ba ci jataay bii ñu toog. waxtu wu ne. pëseef. itte ju kawe. akuk njàmbaar. ba li sëriñ bi bëgg mën a am ni ko sëñ bi bëggee. ci loolu dong la ñuy xëy. kenn ku nekk ci ñoom. joxe na boppam. joxe alalam. joxe waxtoom.
loolu daal mënee su ko weesu doonte nag loolu moomuñu ko ndax jaay nañ ko sëñ Tuubaa ba mu jar te nag lu waay jaay ba noppi jot ci njëgga saxaaba ya doon jaayante di joxe seen bakkan sax yaakaar ak njëg a taxoon waaye ñun moom dañoo tàmbalee jot njëkk a jot ci njëg gi soo ko jaayante ñoo ngi jëfandiku ci njëg gi ci àdduna te demaguñ àllaaxira ga tax ñu jaayante sëriñ bi daa mas a wax ne fere yi de dañoo jàpp ne li fi nekk di xéwal dama leen ko faye ci liñ doon liggéey te déedéet demewut noonu de ndax àdduna du këruk fay kon alhamdulillahi rabbil alamin وحجة لمن بضعف ارتدى وحجة على مخالف الغداء ومرهبا لطاعة الرحيم ومهربا من طاعة الرجيم